te 3 yi sax lii tax dugul top 5 mbëri ñooy waaw yaa ma gën a xam. mais ci côté adversaire la wax adversaire yi nga doon bëre ak moom dafa am différence parce que moom moo ñi mu bëreel ñoo gën a coriace fuuf que Quench. moom ñan la bëreel te bëre man ñi ma bëreel bëreewul ak ñoom. moom bëre na ak Modou Lo su ma juum. waaw bëre naa Maurice bëre naa Modou Lo. bëre na waaw. waaw ak ñeneen est-ce que nekku ne adversaire yooyu lay wax. lim rek ma wax la. non moom daf la bëgg a wax ne moom Alioune Seye numéro 2 moo la jiitu ci lamb moo la ëpp expérience. bi muy bëree Modou Lo man maay nàmp bi muy bëree Modou Lo man sama yaay moom moo uuf di ma nàmpal loolu dafa yàgg. daf la bëgg a wax ne moom moo la ëpp expérience. est-ce que loolu nangu nga ko wala nangu woo. li ma la xanaa moom bi muy bëree Modou Lo man maa ngi nàmpalaa xalaatuma doon bër. d'accord 2006. yow 2006 ay at la de. waaw 2006 bu fi xale juddoo sax heure bi war na mën a am jëkkër bu dee jigéen. léegi yow dañ la dégg nga ne bu leen neexee mën ngeen a def échange mooy ci cadre xeex bi moom mu jox la ko moom nee na bis bu la joxee ci cadre xeex bi da ngay wori ndax Quench mosu fee dóor kenn kaaw wala mosoo fee yóbbu kenn am. ñaanuma yàlla sax dóor mbër mu daanu dama ko ñaanul yàlla sax. déggoo ma de ñaanuma yàlla dóor mbër mu daanu xam nga la laay ñaan yàlla jàppale la daan la te doo gaañu sax. mais échange bi nga wax lan moo tax. waaye dama na déggoo lii ma la Fatma Dia damay ñaan yàlla daan ka te du gaañu kese. kon yow xeex mën nañoo jàpp ni doo xeex si. waaye yooyu yëpp déggoo li ma la xanaa lii du gan si man déggoo ma tase naa fee Lac Rose loolu la ñu waxoon da lay dóor tase naa fee Xaadim Ngom yooyu yëpp noonu la ñu waxoon an moom fu mu mujjee tase naa fee Diène Kéré yooyu yëpp loolu la ñu waxoon. mais bëri Quench dafa di ni muy bëree waaye dama ne ñett ñi ma wax nii déggoo li ma la bu dee xee rek amul lu leen Alioune Seye ëppal. mais Zal ba day bëgg a ñëw léegi balaa Zal ba di ñëw yéen ñaar kan moo war a diriger combat bi Quench mooy diriger wala Alioune Seye numéro 2 parce que combat moom foog mu am ku ko diriger. déggoo li mu wax nee na moom 3000 fois moo ma daax a bëri 3000 fois moo ma daax a bëri léegi moom bàyyi ka moom mu dirigé bu arbitre sifflé kon da ngay taxaw déglu Alioune Seye numéro 2. dama koy bàyyi lépp mu ñëw man nax ka daan ka